asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbooloom sëriñ Saalihu Mbakke, sëriñ baa ngi leen di nuyu di leen fay nuyoo te di leen tatagal ci jéego yu am solo yi nga xam ne jéego ngeen ko jëm ci matal kóllëre suñu borom tabaraka wa taala boo xam ne séqoon ngeen ko ak sëriñ bi di ko mottali ci sëñ Seex ba tey jii loolu yëkkati leen ngeen jëm ci sëriñ bi ngir mottali ko. kon boog su ngeen defee li ngeen war a def sëriñ bi di des ginnaaw suñu borom di des ginnaaw mukk. wa awfu bi ahdi uufi bi ahdikum, su ngeen matalee sama kóllëre gi ma dox sama diggante ak yéen man li ma warlu yéen dinaa ko def. kon na ngeen xam ne sëriñ bi moom boo defee li nga war a def ci moom boo jëm si ci moom xam na sa bëgg, xam na la lay jariñ, xam na la lay lor. kon jaayante gi ngeen jaayante si waat te ngeen tudd ko na ngeen xam ne mooy loo xam ne ponkub diine la. su kenn doon doylu walif jaayante Seydina Omar radiyallahu anhu yonent bi du ko yar ba mu noppi koo gis mu ñëw di jaayante Seydina Abu Bakr Sadiq radiyallahu anhu ak saxaaba yëpp. kon jaayante kenn mënu koo doylu walif ko. ñu sëriñ bi yaruloon boppam it bi ñu leen noppee gis ba ci ku tedd kii ngeen ñëw tey jii muy Cheikh Saliou ci dundam mos am dara lu mu am jox na koy kilifaam, jébbal na koy kilifaam, ànd ko kilifaam, am kilifa. kon loolu mënut a ñàkk waaye ni ngeen ko defee tam rafet na. muy booloo gi juboo xol yi benn jàppandoo bàyyeendoo bokk yéene bokk pas-pas loolu dana leen dimbale lool dana tax yërmande ji nga xam ne sëñ bi ëmbal na leen ko ngeen mën ca jot na ngeen ko war a jote. kon sëriñ baa ngi leen di sant bu baax góor mag ndaw ñépp sëriñ baa ngi leen di sant. takkatoo gi ngeen takkatoo jël ak buum yeew ko ñëw jébbal ko sëñ Saliou takk ko ci moom te moom mu nekkal ko fi loolu moom it noonu la ko defee ci ay kilifaam rek noonu la ko defee ci kilifaam te ka jiitu Cheikh Mamadou Mountakha ak Serigne Sidi mi fi nekk ñu noonu foofu noonu rek moom it noonu la koy defee. kon na ngeen xam ne yoon waa ngi noonu am kilifa te di ko diglu te di ko xool di xam seetu bëggam seetu la nga xam ne nii ca la nekk nga nekkale ko ca te jàppale ko ca. kon Serigne baa ngi leen di sant bu baax di ñaan yàlla barke wàcc ci yéen ñëpp yàlla yombala leen lépp loo xam ne aw yiw la da ngeen di ko sàkk lépp lu ngeen di daw muy lor yàlla leen ci yàlla musal. sëriñ baa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm bu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullah. sëriñ bi mu ne xam na coono yi ngeen toggoo suba ba tey ak barab yi fasantikoo yu sori yi ngeen jógee te ginnaaw guddi na nag kon dafa bëgg rek ñu tàllal loxo yi mu ñaanal leen suñu borom tabaraka wa taala. amiin.